ne bo defé ñu wax bo deful ñu wax defal li ngay def bayi len ñu dëkke di wax bo defé ñu wax bo deful ñu wax defal li ngay def bayi len ñu dëkke di wax di wax di wax di wax ah ah bo defé ñu wax bo deful ñu wax defal li ngay def bayi len ñu dëkke di wax bo defé ñu wax bo deful ñu wax defal li ngay def bayi len Yes, do you are?